salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen ziar bu baax Cheikh Makhtar Fall Darou Salam Doyoli di yëngu si wàllu médecine traditionnelle tey jii ñu seet ci ma laaj ci wàllu xeeti garab gi naa miracle ñu liggéeyee ko ci doomu naajo moo koy leeral mbokk taalibe yi ñëpp rek di garab goo xam ni garab gu am solo goo xam ni moo nekk nii ñi nga xam dañoo man calcium ñi nga xam ni dañoo am prostate ñi nga xam ni mag ñi nga xam dañoo néew doole ba nga xam ne seen yaram day xooy ñi nga xam ne am infection ñi nga xam ne tim seen yaram fu mu fekk day tàng wala ngay estomac da koy faj wala appétit bi moom da koy faj ci kàttanu suñu borom bii nag miracle la moom mbokk yi yaakaar naa gis ngeen borom xam-xam yu bari di si wax ndax doomu naajo nekkoon na loo xam ni cislaay loo xam ne suñu borom moo def muy garab goo xam ni moom rek moo xam li mën a faj lépp luñ ci wax am na luñ ci bàyyi moom suñu borom moo ko xam waaye de ñi nga xam dana am prostate moo gën a néewu si li mu faj mooy sunguf naajo bii bu dee garab yi kàttan nag bu mu ci mën a doon rek am na fi dañuy bañ a xaabaabal waaye ku soxla si Cheikh Makhtar Fall da ngay jël numéro téléphone bi 77 847 44 17 mbokk jërë ngeen jëf